asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam di jiital si nuyoo bi la xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér di nuyu di ziar njaboot maam Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu aussi di ziar njaboot maam borom Tuubaa bi nga xam ne ñoo nekk si Tivaouane di rafetlu vraiment kaddu yi fi jot a jëf yëpp di nuyu monsieur le maire Demba Diop Sy di ko sant si disponibilité am ak si taxawaayam ndax lépp lu ñu mën a def fii Tivaouane su dugalul loxoom wala suñ joxul ndigal def naa ne li ñu bëgg duñ ko mën ndax yàlla def na tey moom la yàlla teg si bopp dëkk bi donc ñun ñu waxoon ko bis bi nga xamee ni yàlla dogal na élection yi jàll ñu dem seeti ko waxoon ko ni ko Diop ñun ñu ngi à ta disposition foo ñu soxlaa lépp loo xam ne jëmale Tivaouane kanam la lépp loo xam ne buñ ko defee Tivaouane taaru ñun pare nañ pour accompagner la si donc lii biñ ko bëggee taxawal ko def naa ni moo ñu orienté boole ñoo équipe municipale bi Khalifa Gaye secrétaire municipal bi jiite ko ñoom Mansour Mbeng ñoom ñëpp ànd ak ñun ñu orienté ñu ba yàlla dogal lii ñu taxawal ko tey bu ñëwee tey yabal mon frère Cheikh Tidiane Diouf monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf pour mu ñëw présider defe naa ni cérémonie bi yabal aussi Pape Momar Gueye le maire Pape Momar Gueye donc yabal Mame Gora Taxa ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi si mairie bi yabal Khalifa Gaye secrétaire municipal je pense que loolu day mel ni Diop Sy mi ngi fi donc vraiment monsieur le maire ñu ngi lay yóbbante nuyoo ak sant si jëmale ko si Diop Sy di ko sant vraiment si yéene bi nga xam ne aussi am na ko Tivaouane di ko ñaan yàlla na ko yàlla mottali barke Yonent sallallahu alayhi wasallam di nuyu autorités yi fi nekk yëpp aussi ndax suma sœur Yaya Diallo dafa bëggoon ànd ak man ñëw gungeem fekk démb amoon programme bu mu nekk mais yabal na une forte délégation boo xam ne Asfal ñoo ko jiite donc maa ngi koy nuyu di ko sant aussi si taxawaayam soxna Asukon Sall mi nga xam te mooy la présidente des femmes du mouvement And Defar ànd ak aussi jigéen ñëpp ñëw teewee si bis bi donc loolu aussi maa ngi ci sant ñëpp di sant di nuyu sama frère Khadim Mbaye jiite AST am taxawaay bu am solo fii ci kër Cheikh Awa Balla di nuyu aussi association boucher yi di si seen turu vice président wax yi mu wax yu kàddu yu rafet yi mu wax ñu ngi ko si sant di ko gërëm di ko wax ne incha allah fës nañ yéen accompagner leen jàppale leen lii nag li ko andi maa ngi nuyu aussi waa And Defar yëpp yi fi nekk yëpp di teg si loxo Serigne Mbaye ak Abdou Sall mu yóbbaale ñëpp géew di sant aussi madame le maire Mame Gora Taxa aussi tamit ñoom ñëpp si taxawaayam ñoom nen na Camara ak ñëpp li andi lii nag mooy yàlla dafa dogal ñu am projet boo xam ne dañu ko confier une maison de la jeunesse et de la citoyenneté ñu war ko implanter dans les 46 départements du Sénégal yàlla def si élection yi passé locales yi dama ñëw ñu pare na Khadim Mbaye mi benn final si abattoir bi nekk si terrain boobu bi ma ñëwee man xaw ma sa Tivaouane am na espace bu mel nii ma ne lii de projet bu mag war nañ ko mën a implanter fii boobu ñu ngi si am idée pour projet maison de la jeunesse pour jëm bi ñu waxtaanee ak Diop Sy ma waxoon na ko Diop fii abattoir bi nekk bu ñu amee délibération je pense que war nañu mën a implanter projet bi maison de la jeunesse de la citoyenneté Diop aussi tamit ak équipe municipale yëpp yombalal ñu loolu defal ñu délibération def ko au nom du ministère de la jeunesse ministère bi jox ñu extrait le plan cadastral bi ñun aussi ak suñu équipe technique ñu ñëw fi xool def ay levée topographique ba xam ni fii war nañ mën a implanter projet bi loolu amee bi ñu ñëw fekk fi ancien abattoir bi équipe municipale bi ni ma pour mu yomb bu ñu mënoon am benn abattoir provisoire boo xam ni tey mën nañ toxal ñi nga xam ni boucher yi fa la ñuy nekk ñu andi leen fii vraiment dinañ mën a yombal mënoon naa wax ni sax projet bi war na ko mën a jël en charge mais comme projet bi ñuy def dañ def étude ba pare leneen loo si def dafay doon ay imprévu physique loolu moo tax ma ni entreprise bi nga xam ne moom moo réaliser projet bi fii à Tivaouane ma ne naa ko épargner comme mbiru Tivaouane la te lu laal Tivaouane laal ma si laa wax ne man damay jël en charge abattoir bi woo Mbaye Samb woo Matar Diongo ma leen di remercier au passage si seen taxawaay ak engagement bi nga xam am nañ ko ba lii mën a taxaw woo ay doomu Tivaouane yu fi dëkk ñu dëkk Tivaouane ngay maçon nga nekk menuisier matériel ak lu mën doon ma woo leen sama kër ñu toog waxtaan man leen dañu soxla projet bi abattoir boo xam ne dañu bëgg ñu réaliser ko dans un délai très court boo ñu dépassé 1 mois ku si nekk man la leen jox ku nekk ñu jox la charge ku mën a def milieu de culture ñu jox la milieu de culture ku mën a defar toilette ñu jox la toilette ku mën a defar
magasin bi jox la magasin ku mën defar hangar ñu def noonu lañ ko waxtaanee ba su nekk ñu jox la benn charge mais maa ngi leen sant ñoom aussi vraiment si efficacité bi nga xam am nañ ko ba lii ñu mën ko réaliser en 23 jours ndax c'était pas évident ndax entreprise yi mu fi njëkk a andi muy chinois yi mu fi njëkk a andi dañuy wax ne pour ñu def étude yi pour réaliser il faut au moins 2 mois man la loolu mënuñu ko xaar ndax projet bi dafa am day am retard boobaa donc bu ay doomu Tivaouane réaliser lu mel ni en un temps record je pense que dafay jaadu ñu féliciter leen remercier leen aussi si taxawaay bi man nag li may faral di wax chaque fois yàlla dogal na aw ma benn décret bu ma nommé pour mu mën a jël ay doomu Tivaouane dugal leen ne kaay mais li nga xamoon lu ma yàlla dénk en tant que entrepreneur lu ma si am gis kuy doomu Tivaouane ku ko mën ngay maçon ko ngay ouvrier loo mën doon man dinaa la orienter fexe ba nga jàpp si dara loolu moom mooy suñu yéene te defe naa ne am nañ chantier yu bari yoo xam ne bu ñu ko amee ay doomu Tivaouane boo tamee ay doomu Tivaouane nga fay fekk donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ gëm beneen bi si topp nag mooy lii boucher yi wax yamuma sax si lii ñu def nga xam ne tey coût boo ko xoolee évalué mat na 30 millions de francs CFA ndax bi ma jotee facture bi léegi nii ma Mbaye Samb jox c'est à 29 800 et quelques mille loolu maa ko def man sama participation jox ko équipe municipale mu jébbal ko boucher yi du lu may facturé waat du lu may demandé quoi que ce soit beneen bi wax ngeen doléance démb wax ni da ngeen bëgg ñu defal leen foo xam ne fa ngeen denc seen nag yi benn mur wax naa démb Mbaye Samb na def devis bi loolu aussi je le prends en charge naa leen ko taxawal dès demain na def devis bi ñu taxaw fa loolu am donc loolu aussi man maa si engagé wu beneen bi si topp aussi yamuma si ndax li ngeen jooytu ni fee sori na man sama bopp sama participation bi jiitu si boucher yi mooy naa yëkkati 1 million de francs tey jox leen ko jébbal leen ko seen association pour dimbal leen ko donc loolu aussi man maa koy def si sama diggante donc li ñuy wax rek li ñuy wax rek mooy monsieur le maire maa ngi réitéré waat sama engagement si équipe municipale bi yëpp laa wax je parle même pas de Diop si rek le maire ndax Diop si mënul dem sans yéen lépp loo xam ne Tivaouane soxla na ko soxal na Tivaouane man saa yu ma fëggee muy guddi yu bëccëg pare naa pour taxaw si pare naa pour jàppale Tivaouane loolu mooy li ñu gëm donc loolu du affaire politique pour man politique weesu na tey li ñu war a toog xalaat waxtaanee ko mooy li nga xam ni tey mooy jëmale Tivaouane kanam tey infrastructure bu mag bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi ko yéene jeunesse Tivaouane yéene ko Tivaouane muy maison de la jeunesse de la citoyenneté defe naa loolu suñ ko taxawalee fii Tivaouane moo si gis boppam c'est un projet boo xam ni lu mu bon lu mu gàtt ëpp na plus de 800 millions de francs CFA loolu su ko jëlee jagleel ko jeunesse Tivaouane je pense dafay baax ñu magnifier ko wax ko ba ñëpp dégg ko te loolu incha allah le 11 si yàlla andee président dina def pose première pierre bi te bëgg nañ képp kuy jeune képp koo xam ne doomu Tivaouane ñu génn taxaw fi teeru Macky Sall sant ko gërëm ko si li nga xam ne tey fas na ko yéene pour taxaw pour waa Tivaouane donc loolu amoon vraiment lu ma ci dolli maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant ñëpp di sant aussi presse bi vraiment si seen déplacement donc si liggéey bi sant aussi la jeunesse ànd defar yëpp quoi donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. journaliste yi dañuy laaj coût bi exactement mën nga leen wax ñaata la. bon wax naa ko léegi nii parce que man yàlla xam na ni xaw ma woon sax ñaata lañ ci def mais à chaque fois suñu ma waxee lii am na ba bëri ci démb bi ñu ma waxee ni yoon bi il faut ñu defar ko dama ne Mbaye Samb na dem wuti engin dem jënd la traite fexe bañ defar yoon boo xam ne au moins kii bi dina mën accessible donc bi ma ko laajee léegi début bi si seen kanam il m'a montré benn facture boo xam ça fait 29 800 et quelques mille te loolu duñ ci yem nee na mur bi nga xam ne moom lañ bëgg fu ñu defal leen ko clôture bi nga xam ne lañ fu ñu def si nag yi loolu jël naa ko aussi en charge pour fexe yéene leen ko loolu nag lépp suñ ko defee dañuy sant aussi tamit le président Macky Sall moom mi nga xam ne tey moo ñu may doole